taxaan nee naa leen wëndeelu ma taxawaalu ma damay daan sama doole di ñafe sama life yaa ngi dégg su ma neexee ma jël nit may ko 1 million loolu man la engagé parce que man. maaleykum mbokk internet Cinevox Plus Live SN ñu ngi leen di jaajëf bu baax a baax tey nag ñëwaat nañ ci seen site yu mag yooyu nga xam ni macha allah nee naa ni lépp loo xam ni bëgg ngeen ko wala képp koo xam ne bëgg ngeen ko gis seen i kanam écran dañuy dem daal di dem ba foofu noonu daal di waxtaan ak moom tey nag ñu jàkkaarloo kenn ñu gën ko xam ci Chacha Saliou waaye mu doon koo xam ni macha allah xawoon na raar tuuti ba gars yi di ko laajte Chacha foo nekk ak yooyu mu ñëwaat nag ñëm bu am doole waaye Chacha ñu bàyyi ko mu nuyoo parce que Chacha nuyu nañ la. maa ngi leen di fay. maa ngi si jàmm bu baax. maa ngi sant bu baax alhamdulilah. Chacha ñu toog un moment gëj la gis loolu ku nekk di la laajte naan Chacha fan la ne woon Chacha mi ngi ci lan. waaw maa ngi fii rek liñ naan ñaan bu nangoo sonal borom liggéey bu metti bu saturé amatuma jot léegi. dama focus concentré wu sama liggéey ba pare gis ngeen yéen ni ngeen fi yàggee mënuma tourner émission ndax client yu bëri rang bu bëri tubaar fakàll macha allah li ñuy jaay moo baax ba pare man li may jaay mën naa ni ngóora bi ñëpp ko soxla damay jaay diw ak saabu mais ngóora gi ñëpp ko soxla fi mu toll nii ngóora maa ci man fuuf néew kàttan maa ci man léegi nag looloo tax amatuma jot dama focus rek léegi fi mu toll nii. focus rek ndax dama ni leen jox leen ma anaconda yu gàtt yi ma guddal ko. ni leen jox leen ma yu nooy yi ma dëgëral ko. ni leen jox leen ma yu sew yi ma dijjal ko. xam nga loolu noonu dèjà loolu liggéey la. dèjà loolu yombul ku tële nga faj ko yor sunguf boo xam ne dégg nga maam boo tëlee. mënatoo dara dem nga ba nooy nepp gëj ngaa siicu. gëj nga yëg bànneex bu neex. maanaam dara doxatul. léegi ngay faj loolu yëpp dootoo am jot yu bëri génn yu bëri yi clients yi duñ ma may dara fi mu toll nii mayatuñ ma dara ba pare dama nekk ci promo décembre bi yëpp dama ko fas yéenee promo incha allah bu neexee yàlla muy diw yi muy saabu yi muy produit yu ngóor yi yëpp dama ko def promo. macha allah waaw loolu dinañ ci daal di yaatal ci kanam tuuti waaye dañuy daal di ubbi li nga xam ne peut-être mooy actualité nee naa leen aussi ku bëgg a dégg ay goro moom bu toogee dina dégg lu ne tey jii nii jàkkaarloo ki nga xam ne mooy Chacha dawul dara waaye Chacha tey nga raaroon ñu jékki say ñu gis la nga tëll ak ñëw bu am doole fële ca COP 21 bi nga xam ni mën nañoo wax ni sa frère sa lépp ñu gën ko xam ci Bass Thioung tuddee la bis nga ñëw indaale sa montre buy jar 800000 daat ko koy jox démb COP 21 ni nga ko dëbbee. waaw Bass sama xarit la Bass mérito na lu ëpp loolu ndax nit ku baax la waaw mérito na lu ëpp loolu nit ku baax la ba pare sama waykat la nag ambiance moo ci man. waaw nit ki li ko yàlla may danga ko koy nangul. mooy king bi. mooy kii bi waaw waaye bu ñu bëree bëri dañuy nekk di wax naan Chacha daa mel ni da doon defante parce que ku ci mel ni ay ñoom Sidi Diop ak yooyu noonu demalu leen ñi nga xam ne peut-être ñoom ñëpp la jegandoo bokk na ñoom secteur demal ki nga xam ne mooy Bass Thioung. mais Bass sama xarit la Bass moo ma njëkk a way c'est normal ma defal ko loolu noonu waaw. Sidi Diop woygu la. non Bass moo ma njëkk a way fii kuy téye micro Sénégal Bass moo ma njëkk a way ma way bu neex Chacha Bouté waaw. mais su soo mën nañoo xaar benn Sidi wala keneen ga daal di dem. def ko parce que ñëpp laa amal jàmm Sidi day ñëw fii comme ni fi Bass di ñëwee di toog Sidi noonu la fiy ñëwee ñoom ñëpp laa amal jàmm waaw. waaye mu amaat beneen commentaire boo xam ne ba tey dañ koy gis ci nga xam ne peut-être ñooy faral di le suivre ne Chacha ci li mu nekk baaxul ak waaye jënd na montre 800000 waaye lewul ak yu kenn xamul moo tax mu jënd ko daal koy maye. mais lu tax lewul man damay liggéey man ku ma gis di nga xam ne man damay liggéey man faw ma caaxaanu ma nekkuma ci daray caaxaan nee naa leen wëndeelu ma taxawaalu ma damay daan sama doole di ñafe sama life. yaa ngi dégg su ma neexee ma jël nit may ko 1 million loolu man la engagé. parce que man maa moom li ma yor li ma maye maa ko moom waaw. mais kon gars yi nekk fii naan ay lewul. wala sax lu gars yi du bëri ñu wax loolu de. mais lan moo tax lewul da nga mus a dégg ñu ni Chacha day sàcc wala da nga mus a dégg ñu ni Chacha day taxawaalu ku ma xam si lan nga ma xam liggéey. man internet buñ ma xamee. xam nga lan moo tax ñu xam ma liggéey. man nekkuma ci internet di fecc nekkuma ci internet di def yëfu ñàkk fayda man ku ma xam danga ma xam si liggéey moo tax nga xam ma képp ku ma xam liggéey moo tax nga xam ma ñëpp xam nañ ni Chacha mooy yokk anaconda yi loolu moo tax ñu xam ma ñëpp xam nañ ni Chacha mooy jaay diw yu baax yi yëre góor yu rafet yi maa koy jaay waaw. mais Chacha valeur 800000 nga génne ko maanaam yow ci sa xaalis ak fi réew mi toll gars yu bëri naan réew mi dafa métteeg 800000 francs nga génne ko nekk carrément xamu jëndal ko montre dem offrir ko. mais ñun ñi ngi sant yàlla réew mi metti na mais man maa ngi sant. yéen ban heure ngeen fi ñëw.
timis lañ ngeen fi ñëw ba 23h. ban heure minuit léegi mu jot. 23h30. loo leen fi fekk. da ngeen fekk boutique bi fees dell ak ay nit. man damay xëy di jaay ay millions. su ma neexee maye lu ma neex sama xaalis la man la engagé. ki ma ko may sama xarit la maa ko xool ba mu neex ma may ko ko. lew naam lewul nekkuma foofu. waaw kay. mais Chacha rek des fois rek da ngaa neexut a miimal parce que ñu bëri sax même ba ci sa live yi gars yi dañuy tuumal ñi naan Chacha day suus Chacha day màndeeg yooyu noonu yëpp. mais loolu yëpp garaawul bul bañ ku la sedd si gaalu xaj mais buñ la sa musa fekk ngay lekk. saa doo suus yow. non non. xaw ma sax luy loolu. te pourtant gars yi wax gars yi naan leen waa lépp lay def de. waaw loolu damay toog di live comme ça di ambiance lépp lu ma wax damay ambiance damay fo damay ree man sama live dafa neex parce que man dama firi noonu laa mel. man no stress laay dund aw ma stress. nit sax boo ma bëggee teg stress dama lay teg avancé noonu laa mel. kaf laa xam foo laa xam ree laa xam nitu jàmm laa taalibe Serigne Saliou laa. macha allah waaw kay. ndeysaan ba tey ñu ngi toog ak ki nga xam ne moom lañ naan Chacha Saliou ku ko xool ci li nga xam ne moom lay live ak ni nga xam ne tey ma la waxee nga xam ne c'est diamétralement opposé waaye dañuy dugg ci peut-être nawle bi nga xam ni nekk ngeen ci milieu bi nga xam ne mooy jaay li ngeen di jaay muy diw yeeg wala leen ak leen ñu gën ko xam ci Mame Ndiaye Savon gis ne fan yee passé ci ginnaaw amoon na ay polémiques yi doon dem si yéen ñaar seen diggante tey daa mel ni ku nekk fi mu dafa standby nekk si ruq di liggéey. waaw fi mu toll nii moom aw ma jot wax dëgg fa yàlla dama. amoo jotam moom. fi mu toll nii aw ma jotu kenn fi mu toll nii sama liggéey liñ naan ñaan bu nangoo day sonal borom fi mu toll nii sama liggéey moo ma njat. amatuma jotu kenn yéen da ngeen may woo ni ma interview man leen aw ma jot dëgg la wala dëgg. dëgg la waa kay aw ma jotu sax interview man samay client dañ ma obligé barki Serigne Saliou damay liggéey dimanche léegi. amatuma samedi amatuma dimanche aw ma vie dañ may fekk ba sama kër dimanche ma obligé di leen ubbil boutique bi dimanche bi. parce que sama liggéey moo toll foofu Chacha Saliou moo toll foofu. nee naa la international laa yàlla suñu borom moo def loolu. international fi mu toll nii. ñëpp ñoo ma soxla koo xam ne nag Sénégal da koo soxla diaspora bi soxla ko. yaakaar naa tal na leneen lu dul ay wax. focus rek. fi mu toll nii wax yu bëri yooyu daa am ci kuñ koy féetale chaque jour dañ naan sax day gis ay sëriñ génn naan na liggéey te wàññi wax ji muy Mame Ndiaye Savon gars yu bëri des fois dañ koy faral di ko wax ci loolu noonu ka day wax rek. tey jii nii yow na nga jàngate loolu. mais man aw ma jotu wax fi mu toll nii sama bopp rek laa concentré wu fi mu toll nii. waaw. da ngaa neutre moom. fi mu toll nii sama bopp rek laa concentré wu. fi mu toll nii amatuma jotu leneen. lu dul liggéey. liggéey rek. billaay loo leen di conseillé ñoom. liggéey rek waxkat yi. ñun ñëpp nañ liggéey ñun ñëpp dañuy daan suñu doole rek liggéey moo ñu indi ci internet bi. ñun ñëpp dañuy daan suñu doole ñun ñëpp. mënoon nañ defi leneen mais dañoo ñëw di daan suñu doole. loolu la ñuy def ñun ñëpp. waaw démb rek laa jógee kër Mame Bassine mu jógee voyage indi ay yére ma dem jënd ñun ñëpp benn lañ amuñu problème. non mais yaa ak Mame Ndiaye du ngeen wax moom. waaw baax na. baax na. ba tey gis ngeen ba tey saa su ne ni laa koy waxee waaye ñu duggaat ci sa frère ci sa lépp ñu gën ko xam ci Bass Thioung am ay polémique yoo xam ne jàlloon na fi fan yee passé ci diggante mën nañu wax sax vie privée la waaye dafa mujj doon vie publique parce que tasaare nañ ko ci internet bi ba ci ki nga xam ne mooy ak si jabaram di jaara génn def ay révélation ba ci ñoom aadama ñu nekk directal ko que daa nekk ak Fat Ndiaye moom lay génnal yooyu noonu tout ça tey ba nga déggee rumeur yooyu ci sa frère. waaw parce que man ak moom sequñu ay daa nekk kii ak daa nekkal kee. man Bass moom wax dëgg fa yàlla sama xarit la mais sequñu yooyu loolu vie privée am la. ki mu nekkal ak ki mu nekkalul loolu vie privée am la. mais kon yow liñ koy waxal ci internet bi yow peut-être. mais maa koy dégg comme yow ni nga koy déggee rek mais waxi internet moom ñëpp la ñuy waxal ci internet. man mii dañ may waxal ci internet dañuy waxal keneen ak keneen mais l'essentiel que liñ lay wax. buñ la ci fekk bul bañ ku la sédd ci gaalu xaj xam nga sànq nee nga ma nee nañ Chacha day volé. Chacha day suus. mais kenn du ci teg sa bët. man kenn du ma fekk ci loo may xeebee man maa la ko wax fii bindal teg. mais Chacha nag à travers ci li ngay nekk ci direct yi ngay nekk di wax. est-ce que mës nga romb sax dalay defal kenn romb la di la wax ay waxi caga wala naan la ay yokk ak parce que ni ngay wane carrément ci TikTok beeg yooyu. non man su ma génnee kenn du wax ak man ay waxu ñàkk fayda. man comportement bi ma am man ku ma gis danga may respecté su ma toogee sama live nag loolu man la li may wax ba samay produit yu jar loolu marketing la. li may wax man la engagé. man maa koy wax pour jaay samay produit su ma toogee mbubu bu may sol la rek yëre bu may sol la toog communiquer ci samay produit xool nu ma valoriser samay produit ba man ko jaay mais su ma paree beneen Chacha ngay gis. waaw.
soo paree beneen Chacha nga gis. mais tey est-ce que mën nañ la xaarandi ci kii yu mel ni ay Wally Seck wala ñeneen ak ñeneen nga daal di yéeg def comme ni nga def ak Bass Thioung. pourquoi pas man Wally rek laa bëgg Wally sama papa la. nañ ma fa xaar nañ ma xaar ci ñeneen ak ñeneen. mu nekk koo xam ne mën nga ko wax mën nañ ko wax ni wax nga ko léegi sa papa la sa lépp mu demoon dem fële ca France. mu daal di jouer li nga xam ni moo di Arena mën nañu wax Adidas Arena bi. daal koy feesal dell ba ñëpp génn tey bu nga gisee image yooyu. dama see kontaan sama xol dafa sedd. parce que dafa duy stade bi ba mu fees. ma kontaan ci lool am ci mbégte parce que dama ko bëgg ba lépp lu mu def dama koy bëgg. moom rek laa bëgg. mais dem bi yooyu noonu tout ça am na sax ñu doon xaar naan Chacha dina dem mais demoo. ñi naan ay dafa yorul ak ñi naan Chacha amul ak. gars yi loolu la ñuy wax. waxi gars yi. man ñàkkuma dara. man maa ngi sant yàlla ndaw laa dama nekk ci yoon. yaa ngi dégg nekk xale di daan sama doole nee naa la ba ubbi boutique jotee ubbi naa boutique. sama première boutique maa ko ubbi 2010. bi voyage yi jotee voyage naa. yaa ngi dégg. bi ubbi deuxième boutique jotee ubbi naa deuxième boutique. yaa ngi dégg maa ngi nekk xale nekk ci sama yoon di doxal. Chacha yor naam yorul. loolu ci suñu kanam la nekk. dem bi daal yow la neex demoo quoi. Chacha dina dem wala du dem wala mun na wala munul loolu mi ngi suñu kanam nañ xippi seeni bët di xool. waa kay. ba nga gisee ki nga xam ne moo di Sidy Diop ñëw daw dugg ci kaw scène bi mook Wally Seck daal di def duo. waaw loolu dama see kontaan loolu geste bu rafet la. kontaan naa ci lool. waaw. macha allah. mais Arena bi moom. sam papa daf ko dëbb ba mu mokk. duy ko ba mu fees. fi mu toll nii dafa yëngal Paris. actuellement nii moom. Paris moom def na ko doom fi mu toll nii xam nga fan la ñuy waajal. Mbàkke bi. ak 2S bi. ngeen di waajal moom la ñuy waajal. fi mu toll nii dañuy daal di dugg ci li nga xam ne moo di daj dëpp bi parce que am na yoo xam ne man tiim naa ko fii yoo xam ne sax damaa tiit ba ma ko gisee damaa daal di gëmmaat ne lii wax dëgg fa neex yàlla mënuñ koo génne waaye nag dinañ def tuuti le maximum am yoo xam ne peut-être dañ la koy wan ma daal di gis loo xam ne sànq sax dama laaj génne ma 100000 francs lay jaar mel na 100000 francs ak jamono ji fi mu toll kan moo koy génn di ko def ci loo xam ni xamoo lu mu doon nekk daal mu doon benn poudre. ma bëggoon nga yaatal ma tuuti ci poudre bi nga xam ne 100000 lay jar. waaw loolu mooy sunguf si moom moo nekk nii. lii mooy sunguf bi nga xamante ne dégg nga maam day faj kàttan. waaw sunguf bi mën naa ni énergie la sunguf bi moo tax benn xaletul jëlatul volet ak suus. waaw moo ko fi jëlee. sunguf bi boo ko jëlee da ngay tàng jër. dégg nga maam bu fekkee 20h nga commencé 6h du matin ngay wàcc. 20h ba 6h du matin. waaw te da ngay naan ku jigéen ki da ciy ñam. tubaar fakkaal mu am envie ngeen nekkal ko ci mu neex lool te yàgg. ma ne ko mbir mi nag boo ci nekkee wax dëgg fa yàlla daa war a yàgg war a neex moo tax ma indi leen sunguf soo xam ne tubaar fakkaal day neex. mais sunguf si sa bokk la yéen suuf parce que dañuy gis léegi ku jug génne benn sunguf. man xajuma ci jaaykatu damay sama live danga koy seetaan dama leen naan jaaykatu produit xajuma seen kaw. ngóora liñ naan lu yàlla teg loxo li yàllaa ci teg loxo. sunguf si su ma la ko joxee maanaam su ma la joxee sama poowu 100000 bii. ba pare sunguf bi dama ciy jaay testeur bi xam nga ñaar laa koy jaay 25000 benn utilisation rang bi nga fi fekk yëpp sunguf lañ doon jënd. dootoo gaaw a daanu moom da nga koy dégg rek mais dootu la dal. waa rang bi ngeen fi fekk ak embouteillage bi. barki Serigne Saliou sunguf si la. lii mi ngi moom li ma gis fii ci ay nit moom yëngal réew mi lii mi ngi yëngal réew mi lii. sunguf si mi ngi yëngal àdduna yow day faj yoom xoola dama yor ñaari téléphone yoo xamante ni man maa ko yore. soo ñëwee bu fekkee dag maa woo ni ma damaa yoom dama la naan bul yónnee de. bul lii de bul def kii de livraison de. yónneel xam naa di nga rus a ñëw jàkkaarloog man ni ma damaa yoom. rus nga loolu mais ki nga yónni day ñëw ba si man jàkkaarloog man ma jaay ko ma jox ko numéro boo xam ne man lay jot directement du jot assistante. ni la premier jour nga koy essayer. su ma la jaayee sunguf bi. nga yoom yow mi tële premier jour nga koy utiliser nga xool yow mi nga xam ne dangaa tële. ci saase jox la numéro boo xam ne personnel la du commercial man ngay jot directement doo jot assistante. parce que damaa wóolu li ma yor nee naa leen ci lu wóor laa toog. dëgg la. waaw te promo laa nekk nag fi mu toll nii. promo ci décembre bi. décembre bi yëpp dama koy promo bu neexee yàlla damay bégal samay client
sunguf bi testeur bi 25000 lay jar 100000 moo ci am. 50000 ba 500000. yaay léegi la. 25000 benn utilisation la mooy testeur bi dama ko def. comme gars yi dañ leen yàgg di leen nax di leen dóor. duñ leen jaay lu baax. léegi comme man li ma yor baax na lu wóor laa yor lu efficace laa yor te li ma yor amul effet secondaire. man ni leen da ngeen di ñëw indi 25000 ngeen testé benn utilisation la te yow gis nga ni mu tuutee dama koy wane si live bi. lu tuuti la yow sax daf la jaaxal ba nga ma koy laaj. ni ma lii ndax sachet ni mu tuutee. nii lu tax man dama yaakaaroon 5000 nga koy jaay man la lii moom mooy jar 25000 te gars yi dañ koy jënd. léegi nag pommade yi tamit nga xamante ne nii dafa nekk en promo moom mooy yokk bi. wàllum yokk waral ma toog naan leen jox leen ma yu nooy yi. ma dëgëral ko naan leen jox leen ma yu gàtt yi ma guddal ko. jox leen ma yu nooy yi ma dëgëral ko. naan leen anaconda maa ci man fuuf. li may wax nag fu wóor laa ko teg ndax moom mooy sama pommade bii. nga xamante ne nii. dégg nga maam moom mooy ngëbaat bay Chacha business international. day yokk daal wàllum yokk lañ. dafa yaatu. diaspora bi dañ koy jël. waaye ñi ci biir réew mi dañ koy jël bëgg nañ ko lool moo tax ma tuddee ko Chacha ak baax gi mu baax. moo tax ma tuddee ko sama bopp. ngëbaat bay Chacha business international nee naa la bii moom mooy mos dolli. lii kenn du ko ñam di ko bàyyi. ngëbaat bi. laay laa xanaa dangaa dof yow. luy loolu yow lii kenn da koy ñam di ko bàyyi. mais lii ba boo ci jëlee lu ëpp moom ba du ëpp moom wàcc ba sa oom yi. lii da koy yokku. lii da koy yokku da koy guddal. ma dama waaru di. da koy guddal. da koy rëyal. day génne sididi ba pare xam nga lan moo ci gën a neex. fekk yaa ngi koy jël doo gaaw a daanu. lii am na ñoo xam dañuy matal seen traitement 3 pots. ñu ne ma Chacha du ñu bàyyi man leen lu waral doo leen bàyyi ndax traitement bi mat na. ñu ne ma xam nga lu tax duñ bàyyi Chacha man leen waaw ñu ne ma lii boo koy diw. di sëy ak sa soxna doo gaaw a daanu. moo tax dañuy jënd benn boo xamante ni sëy ba sëy lañ koy utiliser maanaam lii da koy yàggal. day gudd. day rëy day dijj si di day génn ngëbaat bi mu des moom fa force la loolu dama ko garanti da ngay ngëbaat mu des si di génn tamit su ma la ko jaayee te génnewuma si di nga ñëw ma jox la sa xaalis waaye gaaw a daanu bi tamit lu am importance la góor waroo gaaw a daanu góor boo demee ba nga xamante ni dégg nga maam dangaa gaaw a daanu war nga ñëw seet si sa Saaliw waaw war nga ñëw seet si ma. ku tële na ñëw. maa ko wax fii. waaye am nga lan moo ma jaaxal. muy lan fii ñeenti ngëb laa fi tegoon journaliste yi ana beneen ngëb bi. moom jéem na ma de. waa journaliste yi dañoo jël sama ngëb bi. laajal moo wala xalil. waa xalil danga jël benn ngëb bi wala fii ñeenti ngëb laa fi tegoon di. di jëm moo daal toogoon na fii ci côté bi. journaliste yi waaye yéen tamit da ngeen a bëgg a yokk wax dëgg yàlla lu rëy ñëpp ko bëgg nag. wax dëgg fa yàlla bu fekkee da ngeen a bëgg a yokklu ngeen ñëw rek ma may. Chacha bu ñu yàq nag. da ngeen bëgg a yokklu génne leen pommade bi wala ma peinture leen. Chacha bu ñu yàq mais Chacha balaa ñuy ñëwaat ci lii parce que fi mu toll li ci des bëreetul bëgg naa mais dëkk bi saa bëgg naa cee ñëw saabu bi tamit ñaar laa fi tegoon bëgg naa cee ñëw mais rang bi ma fi jot a gis yow dafa mel ni chaque jour ñi ngay jaay dafa bari dafa mel ni fi mu toll dëkk bi ñëpp a tëlee nu mu demee noonu masha Allah mais góor ñi dañoo nooy xam nga lu tax góor ñëpp nooy muy lan lekk yi ñoo baaxatul ba pare stress bi Sénégal amul xaalis stress bi dafa metti Sénégal dafa bëri stress xoole da ngay daw rek léegi loolu noonu daf lay jàpp stress bi yaa ma gën a xam jël leen numéro bi rek woote leen ci 77 146 89 08 wala ngeen woote ci 76 888 12 55 nee naa la boo duggee ci page bi tamit am nañ fa yeneen numéro yëpp mënuma këru yëpp ndax numéro yi dañoo bëri waaw ñaan bu nangoo sonal borom c'est ça ma gis loo xam ne dama ko doon jël naan dama koy dem sangu jee ngir ma déedee du pour sangu pour man fanweer lay jar wala 200 saab bi leeral ma ci tuuti ma xam bi mooy saabu 50 000 bi yaay léegi la bii luñ ci bind lii la développement de sexe loolu lañ ci bind non développement de sexe développement mu lañ bind ci ginnaaw waaye nag image wax dëgg fa beneen bi ñu bind ci savon Balthazar lii la yaa ngi gis c'est que melokaan bi ni mu mel dañ lay defal lépp te YouTube day bañ loolu moo tax wanewuma ko mais carton bi dañ ci bind savon Balthazar def ci anaconda bu gudd bu rëy bu taxaw bu dijj bu sidi di génn bii développement de sexe bi ñu defal la ci avant ak après bopp bi daa rose avant nga koy jël day ñuul mais boo ko jëlee bopp bi day rose siddi di day génn léegi saabu bi moom mooy jar 50 000 anaconda lay guddal anaconda lay rëyal moom tamit yokku la waaye moom it boo ko da ngay raxas rek
doo gaaw a daanu 5 minutes daal nga koy jël rek raxas ko ci. avant ngay def rapport. 5 minutes. mais Chacha nga baal ma tuuti rek mais ci li ngay wax ni maanaam en tant que jigéen. waaw noo def ba xam ko ni daf koy testé maanaam nga xoolool ko wala lan ak lan man. non mais lii nii xam naa ne dafay yokk sexe gisoo liñ ci bind. développement après nit ki da lay won quoi wala pour nga xoolool. waaye yenn saa yi de nit ñi dañuy photo. dina ma faram. mu ne dama war ñu la falaam lu xale naan falaam wala. bàyyi leen ma waaye. naan falaam. yenn saa yi. non am na koo xam damaa estati bosam. xam nga lan moo ma si may jàmm moomoo barki Seydina Muhammad xam nga lan moo ma si may jàmm dañ doon photo di ma envoyé di nan sa xoola ni nga ko ngandalee sa xoola ni nga génnee si di ma commencement bi ku envoyé ma bloqué la ba si yàgg ma ni bloqué bi du solution parce que ñii samay client lañ léegi nag xam nga nan laa def yow daal damaa jël affaire bi ma envoyé sëf ñi nga xamante ni war naa leen a sëf daal di koy estati capturé ko yónnee ko ki ma ko envoyé dama ko yónnee mu ne ma mais ma ni leen nag ma def audio ni léegi ku photooti envoyé ma rek nii laa lay def parce que man dama sonn man jaayuma leen pour ngeen di photo di ma envoyé dama leen jaay pour satisfaire leen xam naa ni góor ñi nooy nañ xam naa ni góor ñi gaaw nañ daanu xam naa ni am na ñoo xam ne dañoo gàttale yoruñu lu mat ndax yàlla du la may lépp am na ñoo xam dañoo gàttale am na ñoo xam benn ngëpp lañ am ñoo xam ni ñaari ngëpp am na ñoo xam am na ñaari ngëpp ak xaaj mais ba tey dafa nooy xale jigéen yi démb benn xale bu jigéen woo na ma ni ma Chacha sama jëkkër dafa jóge Europe mu ne ma waaye affaire bi daa nooy nepp ma ne ko am naa solution ma ne ko am naa ci solution mu ne ma lan mooy solution bi ma ne ko da ngay jël sunguf bi ak pommade bi mu yónnee ma 110 000 ma jaay ko benn pommade ndax pommade bi benn bi rek da ngay gis résultat benn bi kese da ngay gis résultat benn bi kese da ngay gis résultat ma daal di koy mu yónnee ma 110 000 ma jaay ko kii bi. sunguf bi ak pommade bi da koy dëgëral. sunguf bi day tax doo gaaw a daanu xam nga ni kuy yëkkat kuy faj yoom. gaaw a daanu jaaxalu ko. tawul macha allah. kuy faj yoom koy gaaw a daanu jaaxalu ko. macha allah. mii noonu ba tey ñu ngi toogoon ki nga xam ne lañ daan Chacha Saliou waaye mu doon koo xam ne macha allah gars yëpp xam nañ ko ci réseaux sociaux yi ci produit yi nga xam ne wan ne leen ko léegi Chacha by Business International gars yi dama bëgg saa su ne ngeen daw ci ay plateforme aussi muy TikTok daal di koy follow bu baax a baax bu ngeen demee di ngeen fa gis ay numéro waaye Chacha li ñu jagleloon ci waxtu presque xàcc na jëm ci jeex la ngay tàggatoo. kontaan naa maa ngi sant sénégalais yëpp ndax lépp nu ma mel tey ñoom la waaye maa ngi sant sama yaay. di ko ñaanal gudd fan ak wér. di ko wax ni ko yaa booy ñaan yëpp a ngi egsi. macha allah yàlla naa dund ba defal la lépp. yéene bu ma am yàlla naa ko mottali ci yow. ci barke Cheikhul Khadim. kontaan naa ci yéen. ayca ñu ngi leen di jox dig daje ak ba beneen ak yeneen invité di leen jaajëfal jërë ngeen jëf.